alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokki tey la aljuma juróom benn fan ci weeru safar 1447 benn fan ci weeru août 2025 suñ juróom benneelu téeméeru yóbbul ak ñeent fukk ak juróom ñeent kàddu gaa ngi bàyyikoo ci seen internat tasxiixul iman ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Aziz. ñu ngi ñaanal suñu woy dawlu yi yal na yàlla yërëm leen jéggal leen xaare leen aljanna di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpital yi ak ñi sooxaale jàngoro ci kër yi yal na yàlla boole saafara ñi caabi féete gannaaw yal na yàlla teggil leen natt yooyule lu waay di yëngu te muy lu neex suñ boroom yal na ci yàlla def ko yokkute ba mu yëg ko bi jaaxi seydil wujud. aljuma bu ne ñu ànd ak yéen ci ayatul qur'aniya tey ñu nga ca suratul ahzab suñu boroom subhanahu wa taala dafay jàngale ni ñu war a jullee ci yonent bi lañuy soññi moom yàlla. xam ngeen ne julli ci sayduna muhammad dafay farata ci ku mu ci ñun képp ku ne jullit nga suñu boroom moo ngi lay digal ngir ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. aaya bii ci loolu lay dox. bismillahi rahmani rahim. inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. abokki wax nañ ne safas bur ko jox sa waay danga koy jox waayam. loolu la waxkat ba bind. boo xoolee ni sama waay la tax nga jox ko te mënul fas sa fas mën naa loru waaye boo ko joxee waayam du loroo ci waayam ndax xam na mu koy yore. moo di lan dama bëgg a wax ne bu ñu bëggee julli ci yonent bi julli ga àgg te mat mel nam war a mel dañuy dëkkee dagaan ci yàlla mu jullil ñu ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw ndax moom xaqiqatan mooy daj dayo ba mooy xam naka laak nan la moom suñu boroom subhanahu wa taala. yenn saa danga bëgg a muslu ci seytaane waaye xam ne seytaane boroom kartan la ndax yàllaa ko kartanal waaye ci yàlla moomu ngay def direct sàkku ci moom ngir mu musal la ci seytaane. waaw ndax moom moo xam na muy def ba seytaane nga mucc ca ndax yàlla am kartan nga dëgg ndax mooy ki ko kartanal. yenn saa sax zahiran di nga gis xale bu lakkale mën a tooñ ci ab koñ mën a sonole waaye da ngay gis ni rek ña ko yilif duñu jóg mukk ci waxal ci sa doom ji dimbali ma ci sa doom ji parce que jàpp nañ ne waajur wa moo mën dara ca doom ja ndax lam ca sañ ñoom ña ko jurul sañunu ko ca. wala nga gis kuy dox ci mbedd lu mel ni xaj traversé ko waaye boroom xaj ba lay indexé directement waaye su waay sa xaj bi wax ci waay. yooyu nag li tax ñu koy tudd mooy nit ki dafay am lottute ci saafara li mu bëgg directement wala yóotu li mu bëgg a jot directement fa mu yaakaar ne bu fa jaaree mu gën a gaaw mu fay jaar ngir loola gën a gaaw. Oustaz Njoogu Sàll wallaay ndeysaan aka am solo. moo tax da ngay dégg sallallahu alayhi wa sallam gaañi loolu ak julli la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. boroom xam-xam yi dina ni wax ne
loolu ak dagaan la comme ñun dañu tële xaqiqatan yàlla mi man ca dëgg-dëgg moo tax ñu jébbal ko dossier bi wax ko liñ ci bëgg rek te liñ ci bëgg mooy yàlla jullil ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam ba fu ñu tuddi turam nga teg ca sallallahu alayhi wa sallam di farata ci yow kane ca biir julli sax dégg ñuy tudd muhammad mu julli ci moom fuqaha yi dañuy wax ne yàqul dara ci julleem imam Modou Bal imam Gorondoy maa ngi laa nuyu ziar la moo tax baat bii baat bu ama am solo la inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi naka man yàlla ak samay malaayka xeltees nañoo sax dappet di julli ci yonent bi te mooy muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam seetet bokk yi loolu ak ñaan la yenn saa dinaay wax ne ñun ci biir nit ñi yenn saa mu am ñu ci cat dugg cat loo xam ne mo ngi la gën a dugge ba nga dundatul xanaa loolu musuleen ko dégg maanaam ki cat jàpp ki cat topp te ba koy cat di topp dundatul moom daa faatu moo di lan nit ñu séentoo ko ay daraja ay maqaama ay baax-baax ba bu faatoo di nga néew looy dégg yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla jéggal wala yu ni mel waaye yal nañu yàlla taas ci barkeem yooyu ngay faral di dégg yooyu de baax na bu kooko amee barke waaye balaa ngay ñaan yàlla taas la ci barkeem ñaanal ko moom ba pare nag moom mi faatu ñaanal ko moo tax boroom baax yooyu boroom barke yooyu boroomi tur yooyu cat loolu da leen di topp waaw ndax ñu bari ci nit ñi fu ñu tuddee ñooña au lieu ñu ñaan yàlla yërëm leen jéggal leen xaare leen aljanna waaye yal nañu yàlla taas ci barkeem balaa ngay ñaan li lay yàlla di taas ci barkeem loolu sa intérêt la waaye balaa ngay wut intérêt bi jëm ci yow bàyyil xel ki dem te noo ko bàyyee xel nu ne nga ñaanal ko yërmande ak njéggal moo gën ca bàyyiwin xel ga li tax ma wax loolu mooy yonent bi moo gën ñépp te fuñ ko tuddee ñaanal ko sallallahu alayhi wa sallam fuñ ko tuddee ñaanal ko loolu mooy ñaan gi di sallallahu alayhi wa sallam mooy ñaan gi gën a foor jaam di ko ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñaan gi gën a foor moo tax façon jullin boo mën ci yonent bi julli googa del bëri loo koy def julli googa sa gémmiñ buy am embouteillage gannaaw njàngum alquran ak xamle lu baax na ko julli ci yonent beeg zikkar embouteillé maanaam na ko bëri lool lu mu koy occupé walif leneen lu dut ñoom ndax ñoom yii la mu lay jariñ leneen du la ko jariñ julli ci yonent bi balu tàng si la boo dóor ci miir mu fekk si la minka ilayka la boo jullee ci moom benn sa boroom te mooy boo ko ñaanalee benn sa boroom ñaanal la fukk nga ñaanal ko fukk wallaay ñu ñaanal la téeméer waaw julli ci yonent bi amul saarit de tout le temps bénéfice la ci yow ni nga koy defe noonu lañ la koy fulalee ba di koy ful goo xam ne dana jéggi dayoo waaw moo tax yàlla ni man yàlla danaa julli ci yonent bi julli gu sax dappet maak samay malayka loolu moom wax na ko leer na xamle la xamal nañu inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi xaaj daam jóob xabib xamle la ngeen baal ma nag waa yóbbul bi téléphone bi sant jóob wàllaale piis ba
ba démb gis ngeen ne piisu Tigo bi laa activé woon wutaat beneen WhatsApp. bari na nit ñu amul yóbbul bi démb waaye dama ne ala kulli xaal dinaa def yóbbul bi fi mën a jaar mu jaar fa groupe yi mën a dugg mu dugg ko donte groupe yu bari nekkuma fa woon démb def naa yitte nag dem ba marché ba waaye mbir ma mënut sotti li jàppandi woon daal mooy ñu jël sama numéro Tigo bi activel ma ko ci téléphone ñi ma yor seen numéro jokk leen ñu mën ma dugal ca groupe yooye numéro Tigo ba mooy li jot a rëcc ci démb ci yóbbul bi waaye ku ko amut woon rek na xam ne jafe-jafe téléphone la woon tey nag yàlla dogal na sama numéro boobu ma ñépp xame woon fexe naa ba mbir ma baax na dama ne duma dem marché kat man daal naa désactiver comme téléphone bi moom vide na ban njógóor ko ba muy tàkkaat naa désactiver application yi ci nekk WhatsApp yépp ak yu niroog moom ni comme damay toog di waxtaan ci fiqhu wallaay ndeysaan di waxtaan ci alxuraan ak xadis di waxtaan ci luga yooyu moo gën a compliqué installé WhatsApp wala WhatsApp boo xam ne dañu ma bloqué ma débloqué ko moo gën a yomb njàngileen moomu te ñu ngi jàngale loolu ma ne xaaral daal ba tàkkusaani suuf ma génne gàngunaay gi toog wallaay ndeysaan topp ko rek ba na mu ñëwee ma ne ko nii rek lay mën a demee ndax waa yóbbul bee ngi may xaar te numéro bii lañu miin ngeen baal ma kon loolu rek moo doon sabab bi gisaat ngeen numéro 78 161 15 86 bi nekk noonu ci kaw tabaarakallahu delloo nañu buum ci boy gi téléphone bi yal na yàlla def ci jàmmuwaay def ko ci puce bi itam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu yàlla dafa xamle li mu xamle mooy maag samay malaaka ñu ngi julli ci yonent bi gannaaw xamle ga mu digle gannaaw xamle ga moom suñu borom subhanahu wa taala dafa digle monsieur Tombo Gueye maa ngi nuyu bokki Ziguinchor yépp jaare ko ci yow di nuyu présidente yaay yóbbul bi yaay Xadi Seen tabarakallahu nuyu bokki Ziguinchor yépp li mu digle mooy gannaaw bi mu xamle yaa ayyuha alladina amanu ab groupe la digal mooy ñi gëm yàlla ñooña la yàllay waxal de yaa ayyuha alladina amanu hee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma man yàlla ni ko ñoo ngi nii de waaw mu ni sallu alayhi sëñ Fàllu Mbuub sallu alayhi wax nañ ne sa turandoo Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu taala anhu wa radiya anhu daf daan wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi xam nga moom xakim la woon wallaay ndeysaan pédagogue bu mag daa wax ne man yàlla maak samay malaaka ñu ngi jëm tool yonent bi di bàyyi ca tool ba ngir bañ tool ba booy yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm ngeen wax sallu alayhi fekk leen ñu ca tool ba te mooy tool sayduna muhammad ñun ñépp ñu àndu ruur suñuy gupp ndax tool ba set wicc sëñ Fàllu daana ko firee noonu lay màggal gi buy ñëw yàlla nu fi fekk buy demi teel nañu fi bàyyi moom daal mu ngi noonu tarkalla macha allah suñu mag ñi seen déggin dafa kawe lool te seenum njàngalin moo yomb ngir nga dégg ko loolu pédagogie moo koy maye waaw loolu pédagogie moo koy maye waaw jëwrin Ousmane Fall maa ngi nuyu sama goro sëñ Samba Diop waaw yal na yàlla barkeelal la bi jaay seydil wujud yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm sallu alayhi wa sallimu taslima julli leen ci sayduna muhammad dama julli bés sama xel ni yar ci aaye bi rek ma jàng ko pare benn waay ni ma meew soay yow li nga wax du salaatul fatiha ma ni ko waaw
mun ma salaatul faati dañ koy jullee ma ni ko lii kay dañ ko laf ci salaatul faatixi rek waaye alquran la de mun ma lii alquran la ma ni ko waaw alquran la boo demee ca suratul ahzab daa ko fa fekk inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ma ni ko loolu ñambaas la ci sër bi mooy allahumma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima uliqa walqaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim ma ni ko inna allaha wa malaikatu moom moo digle ba li mu digle ñi ciy tëgg di tëgg ba tëgg ci salaatul fatiha te fañ ko tëgge moom fa la ñu tëgge salaatul fatiha parce que moom waradat anil ghaib wallaay ndeysaan moom salaatu yépp baax na julli goy julli ci yonent bi baax na boo demee ci yaay yóbbul bi sallallahu ala muhammad moo gën a yomb moo gën a gàtt te man nga cee tëgg lu bari te itam ñépp ci am ndigal loolu laa leen wax bu dee salaatul fatiha nag moom dafa yor dimension wu boppam waaw dafa yor dimension wu boppam nekkul sofoor bu jóg dawal ko am na yeneeni salaatu ibrahimiya mu ngi fi ak yeneeni salaatu boo julli ci yonent bi baax na gis nga salaatul fatih li ma uliqa dañuy wax ne léppam alquran la ndax baat boo ci jël yëgal ne dañ ko génnee ci ab aaya di ko dajale ba mu mat ñu jóor ko benne mu nekk salaatu goo xam ne leer la gu wadde ci xadratul ilahiya jaar fi mu war a jaar lantinoor yay bàyyi muy wadd ban jox ko sëtu sayduna muhammad di borom xatmiya bi di dëkkmal katmiya bi waaw ndax allahumma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima uliq ila axiri da ngay yëg ne boo ko déchiffré lépp dellu ci alquran baat bu ne ci aaya lañ ko génne allahumma danga naa daawahum fiha subhanaka allahumma mu ngi noonu salli ala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mooy tolloog aaya bi ñuy jàngale tey salli ala yàlla moo ni julli leen ki ñuy julli mooy yonent bi moo tax baat bi ñu ngi ko jëlee ci inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi mooy salli ala kan sayidina boo delloo ci alquran mu ni la wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min as-salihin sayidina man mu ni muhammadin salaatul fatihaay wax de alquran ni la muhammadu rasulullahi walladina maahu asiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud imam Salihu Fall salaatul fatixi ca ngay fekk alfatixi lima uxliqa doo ko delloo ci alquran mooy tolloog inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddam min zanbika wa ma taaqara wa yutimma nicmatahu alayka salaatul fatixi ni walxaatimi lima sabaxa alquran ni la ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiina salaatul fatixi ni la annaasiri alquran ni in tanzurullaha yansurukum salaatul fatixi ni la alxaqi bilxaqi alquran ni la wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazala salaatul fatixi ni la walhaadi ila siratika almustaqim alquran ni la wa innaka la tahdi ila sirati almustaqim salaatul fatixi ni wa ala alihi alquran ni la innama yuridu allahu liyuzhiba ankum rijza ahlal bayti wa yutahhirakum tathira xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim moo tax wax dëgg
góor gi dañi woon ala marratun minha min annaari fidyatun wa mawtun ala al imaani zaaka yursamu benn salaatul fatiha boo ko jàngee yàlla nangu ko la wax de moo tax nañ koy sellal nañuy laabal xol yi buñ koy jàng ñu ngi koy jàng fu ne di ko jàng ci lu ne waaye taxul ñu am ca lu ne nañ war a mel ak fañ ko war a defee bu ñu fekkee ñu pare ba mel nañ war a mel defe ko nañ ko war a defee defe ko fañ ko war a defee booboo yaakaarlu xoolal lim ci garantie bi mu ci teg dani benn salaatul fatiha bu ko yàlla nangoo njot la ci safara ala marratun minha min annaari fidyatun yamu ca de mu ni benn peru salaatul fatiha bu ko yàlla nangoo yow mi ko jàng sa boppa taxoon nga jàng ko booy dee ci ngëm yàlla ngay deewaale wa mawtun ala al imaani zaaka yursamu moo tax mbir mi du caaxaan de lu mata bàyyi xel la Serigne Issa Touré moomule ñu jébbal boroomam démb ci alxames ji li mu jàng ci salaatul fatihi li mu jàng ci salaatu ala nabi li mu def ci istighfar li mu jàng ci jawharatul kamal li mu def ci ay haylala laa ilaha illallah nga xam ne boobu muy jàng bu ko yëkkatee ñépp xam ne sëñ Issa yëkkati wala njabootu sëñ Issa yëkkati ndax wax dëgg wax ju leer nañ wax ju dëgër këcc lay wax baat bi wax ju set wicc laa ilaha illallah lii la sëñ Issa lii la ñu miine ci moom yàkkamti wu ci gaawtu wu ci fa mu tëdd tey yal na loolu yépp nekk ay leer ci moom nekk yërmaande njéggal ci moom yal na doon biisaawu aljanaam ci moom ci barke yonentu yàlla muhammad barke alquranul karim jàmbaar lool la woon ci diine ji jàmbaar la woon ci tarixatu tijaaniya jàmbaar la woon ci njaboot it jàmbaar la woon ci daara ji yal na bu ko ci dara ump ci barke yonent bi barke alquran jébbal nañ ko boroomam dem na foo xam ne dara du fa lënt dara du fa lëndëm dara du fa réer iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuqaddisu ahbaraha billahi li yépp ay jaar-jaar la rek waaye ca kanamu suñu boroom lañuy tegal film bi kaw suuf luñ fi def suuf moo ñuy xibaar suñuy jaloore ci kawam yaa defoon nangam ci sama kaw yaa defoon nangam ci sama kaw njabootam gi mu bàyyi yal na yàlla teg ci ñoom loxol ndimbal man tey dama amoon yéene dem waaye démb ba léegi ma xëyaale tawat mu jàpp ma waaye bi sharafil Qur'an bi ñu koy rob ma suivre ci internet bi tey tuur naa ay xéewal yu bare bari ba mujj mënatuma koo téye jéem naa ko mënuma ko ndax dama xam fi mu jaar ci xameelu topp ko rek di ko suivre ndax man benn yoon laa ko mus a gis waaye dafa am loo xam ne mbokk yi kenn du ko nappatu danga koy téye bu dëgër te daa téye woon bu dëgër insha allahu fa ñu ko rob ñaan naa yàlla wommat ma ba ma dem ba àgg fa ñaanal ko yàlla te ñaan ci barkeem itam nag ñaanal ko yàlla te ñaan ci barkeem insha allah ñaan naa ko yàlla ndax dama amoon yéene talaata ba pare woon naa ngir fu nit teg tànk ma teg fa tànk ba fekke loolu kon na ko ñépp ñaanal mbokk yi suñu internat bi ubbi nay buntam mu ngi ci Thiès ci Parcelles Assainies unité 2 boo amee doom bëgg koo internet wooteel ci numéro boobu ci kaw 78 161 15 86 daañ la wax mbir mi nan lay demee ku bëgg a dugg ci groupe yaay yóbbul bi wala nga bëgg a dugg ci groupe góor ñi yónneel message WhatsApp ci numéro boobu ci kaw
waxal ni nga tudd nag ak fi nga dëkk ñu dugal la ca groupe ba te nga sàmmonteeg sart yi jàng ak jàngale rek mooy sababu mbir ma. kii lu ñu am yal nañu am yàlla lu ñàkkit yal nañu am yàlla ñu ngi joxe dig daje ëllëg ci mbaaxu yàlla kartanam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi rabbil